bu soobee yàlla dina am ñu dégg li ñuy wax jëriñu ci mu jëriñ leen ñooñu nag ñooy ñi war a jëriñu nu wax rek ngir ñoom ñu dégg am na ñoo xam ne li leen fi indi moom daañu ko déglu jëriñu ci incha allah ñi nga xam ne it nag suñu borom deful ñu waat cee jëriñu wala ñu war ko déglu duñ ko déglu waaye nag nu continuer wax rek. bisu xarafa nag bu dee ñun ci waa Sénégal suba ak jàmm ci ajjuma gi newut suñu yowmal xarafa bu leen fàtte mukk nag ne yowmal xarafa mooy bisu xarafa dafa am barab buñ koy defee barab boobu màkk rek la nekk waaye nag dafa am jamono nag buñ ko waxee mooy ku nekk sa juróom-ñeent fan mooy sa bisu taxawaayu xarafa. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen siiful seen bii di Mounawir TV mi nga xamante ni leeral diine rek moo ko tax a jug rawatina nag di ko wax ci wolof suñ kemt lay kàttan lu waral lii nag ñu ci def ay leeral moo di dafa am ñu bari ñu may romb ci mbedd mi ñu may laaj ba xam suba la yowmal xarafa wala ginnaaw suba ndax li ko waral léegi sama saar gi doon xaw a bari ci TikTok bi lool ba ku nekk di wax sa xalaat te gëstuun yenn téere borom xam-xam boo dee demee ci Risaala Ibnu Say bi bu demee foofu def na fa ak leeral moom it kon nag ku nekk sa juróom-ñeent fan mooy sa yowmal xarafa bu dee ñun waa Sénégal ajjuma ak jàmm incha allahu rabbi mooy suñu yowmal xarafa teewul nag weeru tabaski moom ba xasee ba feeñ woor woor fukki fan yi njëkk yi yëpp lu baax la ku ko mënut nga woor ñaari fan yi sës mooy suba ak jàmm ci alxames gi ak ajjuma ku ko mën nga woor ko ba si bis tabaski sax sopp nañ koo woor boo julli jee ba ñëw bu rende xar mi nga daal siy dog sopp nañ ko lool ndax wax nañ ci digg nañ ci ay yiw yu bare bari rawatina bu ne yowmal xarafa mooy juróom-ñeenteel fan mooy 9e jour bi nga xam si leen xëy suba tabaski ku ko mën a woor soo ko wooree di wax ne borom xam wax nañ ne yàlla suñu borom dana la jéggal wax nañ ne yonent bi ko wax yàlla suñu borom dana la jéggal sa bàkkaar yi nga def at mi weesu ak bàkkaar yi ñëw incha allah rabbi moom su ma ko tënk rek mooy bàkkaar yi nga def ci 2025 bi ak bàkkaar yi nga def ci 2024 bi bu def atum lislaam yi mën naa ne mooy bàkkaar yi nga def ci 1446 ak bàkkaar yi nga war a def ci 1447 yàlla na fi yàlla bàyyi ñu fekk ko te tal ko ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye nag li gën a wóor te gën a dëgër mooy yowmal xarafa ñun waa Sénégal incha allahu rabbi ajjuma lay doon du doon alxames incha allah teewul nag dana leen tegal yeneen leeral suñu Abdourahmane Mbacké def na ci ak leeral gu am solo kon nañ ko bokk teewlu te maa leen ñaan ngeen partage vidéo bi te abonné te sem vidéo bi te partage ko bu baax a baax ba ñeneen mën see jot. réew mu nekk wala barab bu ne sa juróom-ñeenti fan ci tabaski mooy yowmal xarafa ña nekk Makka bis ba ñuy taxaw mën naa wuute ñeneen am na ñu leen di jiitu am na ñu leen di mujj waaye li borom xam-xam yi saxal te mooy li dëgër li lëng ci waxee mooy réew mu nekk sa yowmal xarafa mooy sa juróom-ñeenteelu fan tabaski kon loolu daa war a leer nit ñi wax ne mooy dañoo war a ànd ak ñoom bàyyiwuñ xel ne am na jullit ñoo xam ne jamono yi ñuy taxaw arafa ñoom ñu ngi seen guddi boo waxee ne kon bu ñuy taxaw arafa yow moom nga war a woor kon ñoom dañuy woor guddi loolu rek day firndeel ne ndax arafa makaan la ak zaman makaan bi nag benn la Makka la am foofu rek la nekk waaye zaman bi nag bërëb bu ne dana ko am mooy réew mu ne sa juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski mooy sa yowmu arafa moom lañu bëgg nga màggal ko moom lañ bëgg nga wormaal ko loo ci man ci lu baax nga def ko loolu def ci lu baax yokk ko ci ndax jëfal ci yàlla lu baax moo ko gënal nga jëfal ko ci yeneen bis di bis boo xam ne it bokk na ci bis yi gën ci at mi itoo salaam nee na nga xam ne defal ci yàlla lu baax moo ko gënal nga defal ko ci yeneen bis fukki fan yi njëkk ci tabaski la bokk te yowmu arafa mooy ci juróom-ñeenteel ba nga xam ne bis yi yiw la bisi mbaax yoo xam ne defal ci yàlla lu baax moo gënal yàlla nga defal ko lu baax ci yeneen bis la boo xam ne it yàlla da cee goreel ci ay jaam lu baree bari ci sawara yàlla da ciy feeñu jaam yi nekk arafa di bëkki ñoom di wax malaaka yi sama jaam ñi nañ wax luñ bëgg bis bu rëy la bu ràññiku bu am solo woor ko it baax lool ndax day kafaara bàkkaari ñaari at yu salaam nee na ku woor yow mu arafa dana la faral bàkkaar yi at mi ko jiitu ak at mi ci topp kon loolu ngëneel gu rëy la bu ci nekk boo xam ne xeet bi lañ ko jagleel bis la boo xam ni day merloo seytaane loolu ci xadis bi yoo xam ne amul benn bis boo xam ne seytaane mere am lu ko naqari dana mel ne bisub yow mu arafa ndax gis gi muy gis jullit ñi def ndigalu yàlla
bis la boo xam ne it dañ ci yaakaar yàlla nongul jaam ñi seenu ñaan Yonent bi salaam nee na xayru duaa yi duaa yawmi arafa waaw ñaan yëpp ñaan ga ñuy ñaan ci yawmu arafa moo ci gën kon bis la boo xam ne bu dikkee dañuy bëgg jaam ñi di ci ñaan yàlla lu waay man ci lu baax mu yokk ko rawatina woor rawatina defal yàlla lu baax xeeti jaamu yàlla yëpp ak di tudd yàlla nag muy kabbar subhat ak sabbal yàlla di kabbar di ko bàkk di tudd ay turum yu sell yi lu ci waay man na ko def te jaamoo ko yàlla bis bu ñu yaakaar yu bari la te it bokk na ci yi nga xam ne lu ci ñaan yàlla dana ko nangu kon nañ ci ñaan suñuy soxla àdduna ak alaxira ñaan yàlla defal ñu tawfiix sàmm jullit ñi àdduna yëpp sàmmal ñu suñu réew sàmmal ñu suñu kilifay diine waaye sàmmal ñu suñu njaboot ba ñu des di ay jullit ba bu ëllëgee ñu mu am ngërëmul yàlla ñun ñëpp